si plan wu lu ñuy wax les transhumanistes ndax ñoom ñooy ñaareelu actionnaire yu nekk ci nouvelle nee naa sànq actionnaires yi eugénistes yi la transhumanistes yi ak franc-maçon yi ñett yi ñoo boole ñuy wax nouvel ordre mondial. transhumanistes yi ñoo gëm ni feebar des na tuuti fii si kanam feebar du amati si àdduna ndax ñoom dañoo jàpp ni nit ki sax fi ñu bëgg a yóbbu àdduna si nouvel ordre bi mooy pour am doom sax da ngay laaj léegi autorisation pour mën a am doom duñu la bàyyi nga am doom la neexee jur tam duñu bàyyi te jigéen tam di ëmb ndax ëmb tamit di si quelques jamono si kanam nga jàpp ni ëmb du amati jamono nañ ñëw sax ay nit nañu taxaw di xalaat di werante est-ce que nit daan na ëmb sax dëggantaan di koy weddi ne non ëmb musul am ndax loolu yëfu mala yi la mala yi ñooy ëmb waaye nit yi musuñoo ëmb ndax créé nañu ay dañuy créé li ñuy wax reproduction in vitro yeeg yëpp dañuy créé ay jumtukaay yoo xam ne foofu la doom la ñuy formé doom dindi jël gènes yi travailler gènes yi ba dindi lépp luy feebar lu mu mën a am ci biir gène ba pare soo ko bàyyi ci biir vitre muy màgg ba mat ñu génn ak si vitre bi jox ko waajuram da sax tuuti ko amatul alal sax du mënte am droit am doom ndax doom si dañ koy teg ci wàllu alal lii mooy projet wu nouvel ordre mondial lu garaaw la lii yëpp ci nouvel ordre mondial wallaay ci la bokk te lii benn pàcc est-ce que tamit nouvel ordre mondial Europe mooy nouvel ordre mondial Afrique est-ce que Afrique tamit doo jàpp ne nouvel ordre mondial bi dafa am bos dafay africain tamit dafay dëppoo ak Afrique tamit xam naa ne da ngaa bëgg neexal sa xol rek ak dalal sa xel waaye oustaz gis nga ñi nekk Afrique di wax nouvel ordre ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy taalibe ñu nekk fee ci dëkk tubaab yi di wax nouvel ordre ndax fi ñuy sosee nouvel ordre bi ay club la yu nekk dëkk tubaab yi mun naa citer le club de Rome mun naa citer le groupe Bilderberg mun naa citer ay Skulls and Bones nga xam ne moom franc-maçon yu mag Skulls and Bones moom Mohammed Ben Salman bu Arabie Saoudite moom fa la bokk n'est-ce pas moom tamit ci plan bi la bokk ndax Arabie Saoudite mu ngi si diggu nouvel ordre mondial bi jamono bi ñu toll ndax fa Kaaba ga ne capital nouvel ordre mondial bi Jérusalem nar a nekk di incha allah te ñoom pare nañ pour def ko ci siècle bi balaa 2100 ñu ko def te Kaaba gi fi mu nekk ni instant yi Kaaba gi dañ ko bëgg démanteler ba lépp lu yàlla du fa amati maanaam yàlla dul safati loolu ñoom ñu ngi ciy liggéey commencé déjà jël borom xam-xam leen rey leen tëj ñu koy commencé def commencé nañ ci andi ay règles pour dindi charia bi nekkoon Kaaba gi na dem ba nuroog New York ba nuroog Washington après ñu soog a nag xool ñu jéem lijjantee Kaaba gi ndax Kaaba gi ñoom fi mu nekk noonu dafay gêner ci wàllu vibration yi ñuy wax vibration nouvel ordre mondial bi c'est que lii yëpp ku koy wax day mel ni théorie du complot nga nekk waaye du théorie du complot li ay plan la yoo xam ne ok man moo lay déglu da nga ay léeb ak lippoon nga wallaay loolu lay yàgg nuru di nga ñoom ba ñuy wax waxu dañu tëj jumaa yi tëjum jumaa yi ba ko nouvel ordre di wax ñi ko doon dégg doon ree man damay njëkk toog di gëstu di xool naan nañu tëj jumaa yi Kaaba gi si dañ koy fermer Kaaba gi dañ ko raser dañ koy raser toj ko man nga war a xool di ree ne lii dañuy soppi loolu mos dañ ko bindoon te yëpp dañ ko bind dina am ji lii mooy plan nouvel ordre mondial maanaam ni ñu def ci christianisme faggaagal ko ba jël Vatican def fa loge si biir Vatican am na loge